ma ne que tey moom sujet bi ñuy wax mooy jeunes yi nga xam ne dañoo retraité avant même d'avoir travaillé mooy ñi nga xam ne dañuy toog ci banc public yi xam nga soo ba ngoon di discuter loo xam te ni ay lamb la ay football la kii ñaata lay am kii ñaata lay gagné et puis tu ne te soucies même pas de ta vie yow ñaata nga war a am ñaata nga war a gagné si fii bi ci journée bi ñaata xaalis moo la raw lan nga waroon def te defoo ko ce sont les questions que nit war ko poser te du ko poser chaque jour maanaam da ngay dox rek comme mala et situation jeunes yu bëri noonu lay demee que muy góor que muy jigéen dañuy dox comme ay mala duñu réfléchir xam nga lan moo ñu wutaleeg mala yi mooy xel xalaat di xool bu baax fi ñuy teg suñu tànk xam fan lañ jëm xam fan lañ jóge xam lan lañ bëgg ak lan lañ bëgg suñu àdduna lan lañ si bëgg a def mais souvent sénégalais yu bëri seeni objectif ils le focalisent seulement sur 5 points wala même du fa àgg sax parfois mu wóor na seen manque d'ambition loolu la mooy takk jabar am doom am oto am kër waaw peut-être buñ demee ba nekk mag xam nga di ñaan yàlla seen doom yi yóbbu leen mag loolu de mooy seen objectif te loolu moom vraiment nekkul pour man loo xam te ni jomb na bépp doomu aadama ku liggéey rek war nga koo mën a am loolu noonu ku liggéey rek war nga koo mën a am parce que lenn rek moo ci wutaleeg mala yi mooy mala yi duñu dem pèlerinage nit ñi ñooy dem pèlerinage mais à part ça lépp mala da koy am mala day am kër day am doom day am jabar day am lépp mais lan lañ wutale xalaat yàlla ba mu ñuy jox daf ñu jox un grain boo xam te dañ ko war a saxal mais ñun dañuy dee ak suñuy grain ñun ñu bëri sénégalais yu bëri dinañ dee ak seeni grain yi leen yàlla jox xam nga je m'en vais venir mooy situation yu bëri da nga gis xale yu ndaw ñoo xam te ni ils ont à peine 25 ans ay jeunes war a xam ne dañuy am plein de fougue xam nga war a jóg daan seen doole mais non il préfère ñu toog ci banc quartier bi du matin au soir toog di naan ataaya carte pelote ils se soucient même pas de leur avenir parce que xam nañ ne ceeb bi añ bi lépp mu ngi ci gàll bi toog di leen xaar mais kooku du la jëriñ dara si sa life au contraire kooku da nga ko war a xool ne kii nii bëgguma mel ni moom kooku modèle de société la mais dama lay wax loo xam te ni peut-être du neex parce que ñun ñëpp dañ ciy jaar un jour boo gisee juróom benn nit ñu toog ci benn koñ nekk ay pauvre di jouer damier nga dem fekk leen jarul ngay compter keneen na jàppal na yow yaa ci yokku parce que yow li ñuy def yow loolu moom nga ñëw bëgg ko pérenniser di ko def chaque jour te loolu noonu moom mooy situation boo xam te ni moo nekk situation catastrophique ci Sénégal parce que presque toute la jeunesse sénégalaise ñoom yooyu la ñuy xinte amuñu ay objectif seeni objectif mooy seulement solu xeeñ lu neex am ay doom takk jabar dawal oto xam nga góndi fëgg écran te yooyu noonu amul benn sens ça n'a aucun sens nit xam nga lan mooy nandite nandite dëgg mooy koo xamante ni day fexe am loo xamante ni ay moroomam amuñu ko fexe yóbbu boppam fu ko kenn yóbbuwul fu ko papam ak yaayam sax yóbbuwul moom mu jël flamme boobu yóbbu ko ñoom fuñ ko yóbbuwul loolu mooy teraangay gor mais vous préférez ngeen toog ci koñ mi naan ataaya waxtaan affaire doomeraam yooyu ñoo xam ne amul ndey benn njëriñ jënd café bokk ko benn kaasu fukki dërëm maanaam ku nekk jox ndey sa morom feebar kaasu ataaya dañ koy bokk ku nekk jox ndey sa morom feebar am na yoo xam te ne ay futilité la si life bu fekkee ne mënoo avancer non toogal li gars yi naan toogal bul sax jéem a seet beneen yoon yow toogal rek xaar sa dee quoi bu fekkee ne loolu nga jagleel sa bopp te nit am na loo xam te ni moo gën a yomb toog xaar sa dee dund sax indiwoo fi sa bopp mais toog xaar sa dee moo gën a yomb ci loo gis ndax ku nekk mën nga ko def moo tax ñu ne bu fekkee da nga bëgg lu yomb doo am dara da ngay toog di dóor rek mu am koo xamante dafa wax ne boo bëggee tekki sa àdduna moo gën a jafe nga bañ a tekki parce que bañ a tekki yomb na ñàkk bañ a am xam-xam yomb na bañ a def moo yomb def moo jafe te man dama bëgg jeunesse sénégalais bu ñu nekk ay defkat xam nga bu ñu jombale seen bopp dara bu ñu réyal dara seen i bët xam ne fu nekk war nañ fay mën a àgg ndax nag ñun ay bañkat lañ parce que jeunesse sénégalaise bi tey jii nii dañu war a xippi seen i bët parce que chaque jour dañuy jël flambeau bi di ko tayle naan politiciens yi ñooy décider à leur place mais c'est vrai si tu ne décides pas on décide à ta place et bu fekkee da ngay joxe ñoo xam te ne ñooy décider à ta place que mënuñu diriger mais bul sonn yow fi nga toog doo fa mës a bouger parce que yow sa bopp pare woo pour sa situation changer
te bés boo paree pour sa situation changer di nga jóg fi nga toog di nga bàyyi carte gi di nga bàyyi bolot bi yooyu ay futilité la balaa ngay mën a bégee da ngay liggéey ba pare da ngay liggéey ci naaj bi lekkee ko ci kër gi mais doo liggéey doo def dara toujours yaa ci kër gi ndax da ngeen mës a gis koo xamante ni dafa am ay milliards te ay nelaw joxu ko da ngeen ko mës a gis non doo ko mës a gis sa life ku am ay milliards ay nelaw joxu ko non amul gis nga xel dañ koy tàggat mais sénégalais nag moom la plupart dañu bëgg lu yomb moom bëgg lu yomb gi dafa nekk seen deret la nekk moo tax à chaque fois da nga leen di gis ñuy ñaxtu mais bul sonn man je peux bien comprendre kuy liggéey suba ngoon amul dara comme un enseignant mu ngi jàngale di joxe xam-xam xam nga koo xam te ni militaire la mu ngi liggéey nii wala policier ñoom mën nañ ñaxtu parce que ñu ngi def li ñu warloog société bi mais koo xam te ni deful dara toll ci woo liggéeyoo toll ci am te amoo non pour ko teg kenn yaa ko teg sa bopp bu say moroom di dawal oto suba di leen romb bu leen wax ay sàcc lañ de c'est parce que dañoo liggéey pour am ko xam nga même bu fekkee ne dañ koo sàcc sax dañ utiliser seen moyen pour am ko mais yow qu'est-ce que tu utilises dangay toog ci koñ bi rek ku romb nga cokkaas léegi boo demee ba nekk benn adulte nii doo am dara qu'est-ce que tu veux parce que ñu bëri dañ jàpp ne ñàkk moom ADN la moo leen sonal nag ñàkk moom ADN lañ ko def te léegi nag loolu noonu moom moo leen di sonal chaque jour sa papa day pauvre sa yaay pauvre nga juddu nekk ci même circuit boobu noonu doo ci mës a génn parce que cercle vicieux la da ngay jàpp ne ADN la man loolu laa war a def may wax rek ne nit moom mën nga juddoo si ñàkk mais boo deewee si ñàkk yaa ko teg sa bopp quoi am na yoo xamante ni pour man c'est le minimum nañu takku nañu jóg sunu taat yi dañ ko tegg ci chaise yi dañ ko tegg ci banc yi te tàngal taat yi xam ne carrément dañu war a ñafe pour am gis nga liggéey du kenn moo la koy jox yaa koy jox sa bopp xel dañ la ko jox pour ngay xalaat chaque jour ne carrément lii war naa cee mën a génn naka laa war a mën a def pour am xaalis naka laa war a mën a def pour sama situation amélioré wu mais du ma toog man kese di naan ataaya di bolot affaire yoo xam te ni wóor na la loolu dimanche ba dimanche sax nga ko war a mën a def pour jéem a waaw être un peu libéré mais chaque jour amoo leen fenn foo leen xëy seen quartier sax day salté doo leen ko bale sa néeg day salté doo ko bale avec ça nga bëgg koñ bi set sa néeg bu setulee naka la koñ bi di setee nit da ngay lépp looy def da ngay commencer sa biir kër defar ko ba mu rafet nga doog ko génn jox ko mbedd mi de ce fait nag foofu la ñuy jógee ne leen ba beneen yoon ci prochaine émission bi ñu wax xam nga toj bagage yi ku bëggul dégg nag moom fii moom bul fi abonné parce que ñun moom dañuy fii esprit liberté moo fi am ñun dañuy wax li ñu sentir amul censuré bu ñu waree saaga dañuy saaga bu ñu waree wax li ñu sentir dañ koy wax amul ay kii mag la respectel kii wala respectel que ñun respect moo ñu tàddeel nga respectel sa bopp avant nga respecté qui que ce soit waaw ñun nag lépp tolluwaay la rek li moo laa di wax lépp tolluwaay la te ñun sama tolluwaay fu mu toll nii moo nekk fi ñuy waxee nga xam ne dootul nekk pour ay jéem a nekk fi di raay kenn dañ ne ngeen